السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم من جديد. معكم أخوكم كومبا جاو من قناة أبران ديلانغ أولف. مرحبا بكم في هذا الدرس العربي. mbokk yi ñu ngi leen di baax di leen ziar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maakum akukum Gumba Jaw min qanaat apprendre des langues en wolof. di leen dala baax wax ci seen beneen bindu English jeneen bindu jàngu arab jaarale ko ci làkk wolof al arabiyatu lin natiqina bil wolofiyya arab ngir ñi dégg wolof wala arab ngir saa wolof yi. all right, qabla an nabda di leen wax ne téere boobu ñu bindoon ci mu nekk ñetti langue ñu leen waxal ne maanaam ba léegi mu ngi disponible. Troisième édition bi disponible na comme ni ngeen ko gisee noonu. téere bi ñetti langue la, arabe, français, anglais. moo xam nga bëgg a jàng arabe wala nga bëgg a jàng français wala nga bëgg a jàng anglais, mën na laa jàppale bu baax a baax ngir nga am ubbeeku ci benn ci langue yooyu. li ngeen ko gisee nii la tëdde masalan expression bu bind wala ibara wala kalima bu bind dañ koy firi ci français ak ci anglais. nga xam ne ku nekk fekkee ne yow anglais da laa yitteel mën nga ci gis sa bopp. koo xam si arabe bi da ko yitteel te arabe bi dañ ko maas mën na ci gis boppam. képp koo xam français bi daf ko daal daf la yitteel wala koo xam si tamit ñetti langue yitteel na la mën nga cee gis sa bopp. yomb na lool 3000 francs lay jar. bëri na ci gox yu disponible ci Sénégal jàppandi na. yéen ñi nekk Touba numéro bi ñu ngi noonu. gaar bu bees moo xam nga nekk Mbacké Madiane Darou Khoudoss. ñi nekk Dakar Yoff Sacré-Cœur Kër Massar Petersen Diamalaye ba ci Fastef UCAD numéro yi ñu ngi noonu. yéen ñi nekk ci yenn région yi mel na Koki Louga Mbour Saint-Louis Kaolack and Thiès. kon mi ngi noonu gaaw leen balaa jeex incha allah rabbi njëg li 3000 francs dong la. hayya li nabda. wala képp xam si tamit bëgg nga ma bëgg jokk ba tey man nga ma jokk ci whatsapp bi direct ci sama numéro boobu noonu bu defee ñu weccoo incha allah. hayya amma tabxathu lan ngay seet wala ba tey lan ngay wër. looy wër. amma tabxath bu doon jigéen da nga amma tabxathina. amma tabxath. kun xaziran moyul. kun xaziran moytul. alwaqtu yataaxar moo ngi guddi. alwaqtu yataaxar. hada laysa kaafiyan. lii doyul. hada laysa kaafiyan. mën nga wax ba tey hada la yakfi. alwaqtu yamdi wala nga ne alwaqtu yamurru. waxtu wi moo ngi dem. waxtu waa ngi dem. alwaqtu yamurru. uridu an as'alaka shay'a. dafa am lu ma la bëgg laaj. uridu an as'alaka shay'a. la tukhbir ahadan annani huna. bul wax kenn ne maa ngi fi. la tukhbir ahadan annani huna. ud ila al-amal. dellul ca liggéey ba. ud ila al-amal. anta la ta'rifuni. yow xamooma. anta la ta'rifuni.
شكرا لكم يا أحباء وأصدقائي على المتابعة. دمتم في رعاية الله، ولا تنسوا الاشتراك. مع السلامة.